Bal di la sante, di la sellal, yalla ne len, xamna lu ngeen xamul.
amul lum sañul ba loolu waral kon suñ borom awale ci génnuk aadama ci ngir wàcce ko ci kaw suuf mu awale ko xamal ko kan mooy iblis mii ba boole ko woon ak moom mu fekk ko te tamit suñ borom àjjana soo fa nekkee amul luñ lay tere li tax mu tere aadama loolu ngir xamee ne tamit am buntu bu mu ko mën a tijjil ngir mu mën faa awee ba ngir iblis mën faa awee jaare fa aadama ba aadama war a xam kan mooy iblis mi nga xam ne moom dong la suñ borom wax ne moom mooy suñ noon ak ñépp lu ko topp ci noonu gis nañ ni iblis awee ba nax aadama ci ay waat ak i wor ak i dik yu amul ba looloo suñ borom awale ci di ci wàcceek aadama te ñëw rek ngir wàcce ko ngir mere ko ni ko ñenn ñi jàppee ngir ak mbugal ko ci kaw suufu déedéet waaye njëkk loolu wolu woon na ko ba xamal ko ndax terewuma leen woon garab gi ba aadama xamal na ko kan nun toon nañ suñ bopp waaye suñu déggu rek ñu bokk ci way sànq ñi ba jéggalu woon suñ borom ba suñ borom jéggal ko ba noppi ci la ko waxee nag wàcce yow ak sa soxna te nga xamee ni kat iblis mii seen noonu la kon xeex ba tàmbali na ginnaaw bi nga xamee ne ni suñ borom wàcce na leen ñaar ay noon te wax ne iblis lépp bépp aadama do aadama fu mu amee doom yow nga am fa maanaam kon seytaane yi ni nit ñi di toll nañu toll te boole si sax wala ñoo ñuy ëpp ngir ne am na seytaane yi ak si yoo xamee ne duñ ay nit ak seytaane yoo xam ne ay nit lañ muy alxuraan mu ñuy nettali tamit kon nañ mën a wax ne daal su nekkoon xare la xare bi tàmbali na door na ca aadama waaye nag ba léegi moo ngi door moo ngi wéy niki niñ ko waxee woon nekkoon na te deñul di nekk te du deñ di nekk di wéy ba bisu penc ba ñay dugg àjjana dugg àjjana nañ dugg safara dugg safara kon fi nga xam ne moom la ñuy taxawee mooy ne aadama léegi wàcc na ci kaw suuf aadama wàcc na ci kaw suuf war a wéyal ak jaamu yàllaam iblis wàcc na ci kaw suuf war a wéyal lam dogu woon ci ne suñ borom kat kii nga ma gënalee kat dinaa la woon ne jaru ko woon jaru kii nga ma gënalee ba tax nga def ma may kuñ dàq si sa yërmande soo ma bàyyee ñoom rek dinaa leen fexe ñoom ak njabootam ñépp ba ñu néew ñoo la siy sant dinaa fexe ba su may dugg sawara man kat man dong du ma dugg sawara dinaa yóbbaale ci njabootam ñu bari dinaa leen man bam des ñi nga xamee ne nii way sellal lañ ci ñoom kon lii moom mooy xare bi nga xamee ni mooy dox ci diggante nit ki ak seytaane ba àdduna di tukki kon tàmbali na ginnaaw bi nga xamee ne nii génnee na aadama ci àjjana moo ngi wéy ginnaaw bi aadama wàcce ci kaw suuf kon ñi taxawee tey fii fi aadama wàcce ci kaw suuf bu ëllëgee ñu wéyale xeex bi nga xamee ne ni moo dox ci diggante iblis ak aadama assalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.